rajum waccal kalami rasina wa mursida wa fikrati nawir wa xarbi absada wal xawla sadir wal fuada nawiri yaa mun senen xadditoli bi sawari mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat baax te di leen ziyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñu ngi nii fi Mbàkke Bawol Paaleen pencum kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar tey jii nag sëriñ bi dajale woon ay addiyam yi nga xam ne mooy addiye Tabaski gi am yéene yóbbu ko ci sëriñam bu baax ba sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Moodu Mbenn sëriñ Amdi booleeg lam yor jox ko sëriñ Muntaxa ñu ngi leen nuyuwaat baax te di leen ziare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen xam naa ci kanam tuuti rek ñu wéyal liggéey bi incha allah di nuyuwaale waa Firdawsi TV ak Ndar Fall Info jërë ngeen jëfati fa la
ñu yàgg wóyul amiin Fall amiin wér ak mucc amiin Fall amiin barke yow Cheikh boo demee na mu wax sëñ Ba sëñ Cheikh sëñ am yàlla na fi yàgg te wér ñu yàgg topp ci ginnaaw loolu la sëñ bi wax waaw neen daal lépp loo xam ne sëñ baa ngi koy yëg lu sëñ bi ne rek bu geesoo gis ko waaw loolu daal waaw ba nu àndee ak léegi waaw lépp lu sëñ bi ne bu geesoo gis sëñ bi taxawaay bu ma sëkk boo xam dara des waaw ànd ak moom di ko déglu saa su ne di gàttandu ay ndigalam loolu moom nun ñi sax mën nañ seere lu dul dàq ñàkk solo loolu moom sant rek ñaan sa borom yéen tam ngeen yàgg fi lool mat ngeen di ndaw man ngeen a tax waaw baax a baax di jottali am nuyoo bàyyi ko sëñ Amdi Fall jëm si Sëriñ Talla ak njabootu sëñ Ablaye Fall gépp di jottali ay cant gi ngërëm ci turu Sëriñ Cheikh mi di sunu kilifa suñu jëwriñ Sëriñ Dame mi taxaw ak njaboot gi fi nekk ñëpp nag di doole wane mbégteem sëriñ bi rek li ma doon wax léegi moom booba ne ko sëñ Talla moom sëriñ bi seere na ni ndigal lu fi mas a jaar ànd na ko moom bu geesoo rek gis na waxtu bu baat bi ko tey sëñ Talla jenn yitte la am mooy jëfe li nga xam ne moom la loolu ñun ñi fi nekk sax mat nañ ci seere bëgg bu mu am si moom ak yéene ju mu am si moom ak pas-pas bu mu am si liggéeyam feeñ na si lépp nag ba si ndogu yii nu génn nga xam liggéey bu mag boobu yi nga xam ne taxawaay bi mag na sëpp dara bis si ndawam ñi ak seen rek man na mu war a mel waaw liggéey bii ñu gis ko muy liggéey bu tedd bu sell boo xam ne képp ku ko xool da nga xam ne lii ànd naag yéene ju mag sëkk te li sëñ Moussa wax rek nee na boo joxee mel na xar te yéene milliards xarit xamal ni yoolub milliard ngay am waaw de xam nañ ni sëriñ bi lépp lu mu joxe rek loolu yéene nañu ko di ko kon nag li ñuy ñaan su barkeb sëriñ bi mooy na fi yàgg yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ci ginnaaw di ko taxaw suñu borom dëgëral leen kàttanal leen ba li mu bëgg moom ngeen xam ko waxtu bu jibee ngeen am kàttan mën koo jëfe ndax ñu gis nañ ñi nga xam ne noonu ngeen ànd ak moom muy loo xam ne ñun xam nañ bëggu sëriñ bi foofu rek la ne ndax loolu lay digle saa su ne loolu na fekk na leen si faal waaw nu si dolli ko ñun ñëpp nag ak dolli ko si ñun ñu di si xool di si roy waaw ñuy sant bu baax a baax lewet gi ak mbaax gi ak leebir gi waaw sëñ Talla nitu kese wax dëgg yàlla moom nitu kese kon nag waaw ñu ngi sant bu baax Fall Baye Moussa di ziar waaw benn baat rek moom di ni nga ko waxee la dem Cheikh Modou Moustapha Fall mii fi ne di Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda jëfi Sëñ Talla ji dalal na xelam seral na ab xolam li ma ci wax mooy la sëñ Moussa Ka noonu moo Mbàkke ciy teye ka wuuteeg booba nag laa leen bëgg indil sëñ Touba wax ni xultu wa yaa mii istar ummoosi bu fustu bil xamoosi fil xamoosi sama tey ju nekk day gànte sama démb bi fi sang bu tedd ba bàyyi koo Cheikh Modou Moussa Mbacke alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu 1945 1946 sëñ Fallu Mbacke jël xilaafa gi laaj sëñ Modou Moustapha Fall mii ko tuddee juróom benn fukki gàtt kepp sëñ Modou Moustapha Fall tàmbalee dajale Njaaréem Mbacke Touba Gojo Ngigis Kawsara fépp ba gébb juróom benn fukki gàtt mënta am ndax jamono yi bekkoor la boo amoon million nga doo gis kawar boo jënd nag nee na sëriñ bi wax na ko ne dafa nekk ci seen kanam rek di ñu gunge di ñu dimbali itam ci liggéey bi nga xam ni moom lay liggéey Cheikh Ablaye Fall Ndar sëñ Fall nag nee na nan doole gën a góorgóorlu gën koo waajal bu baax sëriñ bi nee na bëgg na képp koo xam ne yaa ngi koy indi nee na lu mu gën a teel rek ca la gëne lu mu gën a baaxee ca la gëne nee na ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax wax na yi nag alxamis ji ñu jëm bu dellusee ci leen am pas-pasu tàmbaliwaat liggéey bi nga xam ni moom lay liggéey Cheikh Ablaye Fall Ndar fii ci kër gi muy mbaar mi ñu liggéey
altine ji ñu jullee bu dellu see sëriñ Assane Fall mii di magam da ko sant ab liggéey boo xam ni ab ruuj la fële jot Touba Madina Fall nee na moom tamit bëgg nañu bàyyi ko xel te waajal ko bu baax sëriñ bi nag wax na ci boppam nee na bu sañoon ñu dem ja nee naa koy yow dong la ñuy déglu népp nu ko bëgg rek noonu lañ koy defee su bëggoon tey jii ñu gont fii tamit bu soobee yàlla ñun ñi kenn du jaaral suñuy kër moom rek la ñuy déglu kon nag sëriñ bi yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér ànd ak rakkam yii ci liggéey bu sell bi nga xam ne fa bu gessoo rek gis sëñ Fallou ci ginnaawam sëñ Fallou bu nekkee ci ginnaawam it nekkal na ci mboolem njaboot sëñ Ablaye Fall gépp ndax liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk comme ni ko sëñ Fallou waxee rek sëñ daal daa ne ci bopp bi rek di ñu digal di ñu dimbali kon sëñ Fallou yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér ci barke Maam Cheikh Fall sëñ Fallou wax ne jëf ji nga xam ne jëf nañ ko jëfal ko sëñ Ablaye Fall Ndar muy tabaski yi nga xam ne sëriñ bi dañu yónni woon ci kilifaam ñu yëtal ko sëriñ bi nee na kilifaam jot na ci te it na ngeen xam ne lépp lu ngeen ci façon it di ngeen ci jot ci kat na suñu borom ci doole Maam Cheikh Fall sëriñ bi nee na yàlla nañ ko teew at yu bare ci barke sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Mor Talla yàgg fi loolu te ànd ko wér ndax kilifa yéen demoon nga xam ne sëñ Amdi Fall ñooñee la fa teg seen ci kanam ñu yor liggéey ba sant nañ sëñ Talla bu baax ndax ñi ngi taxaw ci ginnaaw sëñ Fall bu dégg kàddu yi ñuy wax sant nañ ko gërëm nañ ko ci ànd boo xam ne ànd na ko seen waajur wee di sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda sëñ daam nee na wax na ni ba sëñ bi nekkee ba léegi sëñ Talla fakkatu la ko ci lenn lu may toog ci ginnaawam di ko déglu rek nee na lépp ndam loo xam ne sëñ Talla am na ko sëñ Amdi am na ko sëñ Talla mi kenn jiitu ko ci kon loolu ak cant la bu baax a baax kon nag ñun sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax di ñaanal sëñ bi yàgg loolu te ànd ko wér ak njabootam ak dong yëpp rek ci barke Maam Cheikh Fall barke Cheikh Ablaye Fall sant nañ bu baax waaw sëñ Fall nee na noonu sëñ bi ñaanal ak wér ak jàppandal ci barke Maam Cheikh Ibrahima nee na moo tax ndigal lu digle rek su ko defee ñu daal koy mën a jëf ci saase nee na ndax barab bu nekkat ka fa toogoon bu fa jógee ba ko wóotu mooy kooko rek nee na kon sëñ bi sëñ Ablaye Fall Ndar la wóotu na xam ne mooy moom rek nee na kon nag lu mu mën a doon buñ ko waxee na xàcc rek fu mu gën a kawee Jili Fall dana ko àggale nee na alhamdulilah kon nag sant nañ bu wér a wér nee na ñaan sëñ bi yàgg fi bu baax yàgg ñoo taxaw yàgg ñoo digal yàgg ñoo tere it nag nee ndax jëf boo ko jëfee ba teg ko ci loxol sëñ Touba loola kat max du fa àgg nee na waane it mënu fa àgg